dal leen ak jàmm ñu koy taxat yéene kaay xëyandoo tàmbale kook l'évidence yéene kaay l'indépendant yéene kaay grand panel le peuple nag la dépêche nag ak l'exclusif yéene kaay yu bëri yooyu naka la ñu xëy rek tey ji moon naka Sénégal ak jéego bi nga xamante jot na koo def ci wàllum bonne gouvernance yéene kaay bi di évidence moo ko njëkkee nee na naka Sénégal ci classement fondation moo Ibrahima 2022 nag jàppale naka gouvernance bu Sénégal nag am na ci ay bons points yéene kaay bi di l'indépendant di ko feelu naan la Sénégal dans le top 3 ndax Sénégal nag ci jamono ji am na ci loo xamante def na ko ci jéego ci wàllum bonne gouvernance fii ci Afrique nag le Sénégal reste une référence la maanaam royukaay la ci li nga xamante ni si moo di bonne gouvernance en Afrique le peuple yéene kaay di ko feelu naan ko le pays arrive en deuxième derrière le Ghana le Sénégal parmi les bons premiers ñi nga xamante ni nag wàllum bonne gouvernance nag réew ma dox na fa Sénégal bokk na ci Afrique de l'Ouest nag moo jël ñaareel toogu bi gannaaw ci Ghana nag yéene kaay bi di la dépêche di ko dikkaat nag ni Sénégal dans le peloton de tête nag de l'indice moo Ibrahima nag gannaaw bi nga xamante ni si def nañ xayma boobee l'exclusif yéene kaay ne classement moo Ibrahima sur le Sénégal ses indices et indicateurs qui rassurent nee na 62,4 sur centième naka 9e sur 54 pays et deuxième en Afrique maanaam Sénégal naka ci wàllum gouvernance globale naka développement humain sécurité état ak droit opportunité économique naka ay catégories yu bëri yoo xamante tax na naka ba Sénégal naka daal dee briller ci biir yéene kaay bi naka Macky Sall mel ni ko kontaan naka di fësal naka après taan le soleil yéene kaay moo ni ma xëy nee na indice moo Ibrahima jërëm ci gouvernance nag en Afrique le Sénégal dans le top 10 nee na bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ni moom la score gouvernance globale nag daal dee joxe Sénégal naka amélioré nu baax a baax ci fukki at yi nga xamante ni ci la ñu génn le quotidien dikkaat ci indice Ibrahima boobee jëm ci bonne gouvernance moo de classement nag 9e en Afrique le Sénégal dans le peloton de tête nag yéene kaay bi ne nag wàllum gouvernance Sénégal nag am na ci jéego boo xamante ni def na ko loolee tax nag laas yéene kaay ne Sénégal nag dans le top 10 bokk na ci fukki yi nga xamante ni wàllum gouvernance maanaam yorin gu baax nag boo koy xool moo fa gën a dox nag Vox Populi ne Sénégal dans le top 10 de l'indice moo Ibrahima 9e en Afrique 5 sur 54 pays nag loolee nag nekk jéego boo xamante ni daanaka det nañ ko fësal ñu bàyyi loolu te fësal leneen te moo di enquête yéene kaay nag la mu xëy fësal rek moo di gestion ak exploitation terre nag les dessous de bras de fer nag bëri na loo xamante ni daanaka lees waxu la exploitation expertise sénégalaise a déjà prouvé que ne amul leen loo xamante ni soxla nañ ko ci technique na CNTS na jàpp leen nag leneen ci yéene kaay bi xëy fësal naka nee na naka le quotidien yéene kaay wàllum propriété rentabilité coût délai libération du terre naka terrain boobu nag daanaka booy xool 1000 controverses la am chronique de milliards de permanent jàpp leen nag li nga xamante ni moo di ab renégociation dem ci contrat concession en mire de mire jàpp leen nag yéene kaay bi ne daanaka nag loolu yëpp lu si bëri war nañ see mën a leeral li ñu war a leeral rek ci moo di politisation jëm ci affaire judiciaire nag l'observateur ci la xëtee nag écran de fumée jëm ci homme politique yi ndax bu mbir mi tàngee rek ñu dal dépolitiser seen dossier yooyu nag ngir rendre pour fragile maanaam rek mu am ci loo xamante ni dina sëngéem nag ngir rek lijjanti seen compte ñoom politiciens ci biir yéenekaay bi nag gis nañ fi nataalu Khalifa Sall Karim Wade Ousmane Sonko Abdoulaye Wade yéenekaay bi ne Mamadou Dia Valdiodio Ndiaye Karim Wade Sonko nag ak yeneen noo yoo xamante ni cité nañ ci dossier boobu daanaka ñoom ñëpp naka seen mbiru judiciaire naka dañ ko mujjee teg ci langue politique yi ngir xeexee ko ñeddekee xeex kay mooy étudiants yi faree foofee naka ci université Gaston Berger bu Ndar naka ñoom la ñu bëgg rek moo di nangootuñu kenn ñuy orienté étudiants yi naka ci anam boo xamante ni si duñu am benn accompagnement loole nag la ñu ne nag dootul amati li am naka ci témoin yéene kaay moo di troisième candidature Macky Sall yu nag un silence assourdissant boo xamante ni jaaxal na ñëpp Youssou Ndour nag gannaaw ba mu defee naka li nga xamante ni moo di grand balam nag booba ak léegi Youssou Ndour mu ngi ne tuxus nag waxul nag ci jamono ji nga xamante ni débat troisième mandat mu ngi ne cobbooy naka ci jamono ji naka ci ëtt bi nag nee na nag jamono ji moom mu nga noppan nag yéene kaay bi xëy samp ab laaj nee na Youssou Ndour moom lu muy préparé ndax nekkul loo xamante ni si dafa bëgg a duyoo maanaam liggéey ak ki nga xamante ni moo di Amadou Ba ñu bàyyi loolee nag dem ci Walf Quotidien exclu de la PR gannaaw nag ba ñu rejeté moom nag Mimi Touré ci jamono ji nag booy xool yéene kaay bi ne nag mooy la mel aimé maanaam ki nga xamante ni daanaka booy xool amatul bàjjan ci dëkk bi ki amul bàjjan ci dëkk bi kay turbine yéene kaay mu ngi koy fësal ñàkkum emploi renouvellement capital technique la exportation ak production grande vers la Chine nag Sonacos ci jamono ji nag moo nga ca sukuraat gu métti goo xamante ni daanaka ay jafe-jafe neen laay dund nag yéene kaay bi xëy na koo fësal turbine yéene kaay tey joxar bi nag jafe-jafe bi nga xamante ni si moo di rek Sonacos la muy dund ci guddi yi la ci guddi yi nag ak Dakar nag ak Sénégal nag jafe-jafe bi nga xamante ni si moo ne cobbooy nag ci wàllum politique bi nga xamante ni mooy archevêque bu Dakar nag wax na situation boobee nag message bu rëy la daal dee joxe te xam ne nag la xew ci assemblée nationale daw na yaram naqarlu na ne na waruñoo delloo si rak ci li nga xamante ni moo fi nekkoon jàmm ju mat sëkk Monseigneur Benjamin Ndiaye nag annoncé na nag invité ki nga xamante ni si moo di Pape François fii ci réewum Sénégal waaye itam ñi nga xamante ni si ñooy dox ci wàllum jàmm ngir rek su ko defee ñu mën a am jàmm ju sax dàkk ci réewum Sénégal loolu de moo gën ci jamono jooje l'info yéene kaay ne moom rappeurs yi nag boole nañ joxante loxo nag ngir rek teg li nga xamante ni si moo di rek ab kuréel ngir rek xeex ba nit dof nag ñu mën koo bàyyi ndax jàpp nañ ne rébellion bi nga xamante ni moom lañu gis ci jamono ji loolee moom waratuta mën a nekk source a dikkaat ci leneen moo di wàllum facture impayé présumé nag lors foire international Dakar Cheikh Yérim Seck ci jamono ji nag war na taxaw ci kanamu attekat bi nga ni ma cay Sénégal chaque jour ak dossier yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg